salaamaaleykum Sénégal na ngeen def bàyyee nañ ci jàmm dañ ci jàmm bu baax a baax ñun on a un vrai problème nag Sénégal wallahi Achim on a un vrai problème am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallahi Achim merci beaucoup man damaa xamul 2 minutes yi kan moo ko war a moom policier yi taxaw cité kër góor gi ñoo ko war a moom wala docteur ñaan la borom suma assistance moo ko war a moom parce que man les rares fois yi may romb foofu noonu ci kër góor gi dafa dem dinaa romb ci zanglu hôpital suma assistance chaque matin wala boog chaque fois mu fa rombee le matin dinaa fa fekk benn xamu policier la xamu gendarme dama leen xàmmewul nekk muy def circulation de l'ordre di raqueter nit ñi nangu ay kii jël permis moto yi arrêté borom oto yi foofa it fi bi taxaw noonu tamit mooy zanglu suma assistance yi nekk hôpital boo xam nit ñoo fay ñëw di faju war a am hygiène war a am tout 2 mois ci ginnaaw wala 1 mois et demi ci ginnaaw foofu noonu mur boobu jàkkaarloo ak suma bi boo jàddee mel na ku jëm ci terrain basket ba dafa setoon wecc ci muru usine boobu noonu xaw ma usine la xaw ma lan la entrepôt boobu daal en tout cas dafa setoon wecc tey jii boo fa rombee bu sa xel naqaree tuuti boo xoolee foofu noonu da ngay wàccu wala di nga tufli ba nga yegg fa nga jëm ma bëggoon laaj pourquoi ñun réew mi bu yàqu suñu yoon da ci dul nekk wala nu mu demee noonu question la quoi damay laajte quoi man question la maanaam réew mi ñun bu ñu gisee ñoo xam dañuy jóg di ko yàq suñu yoon da ci dul nekk wala dañu yaakaar ne concerné wuñ wala dañu yaakaar ne amuñu responsabilité pour wax ci wala woote nit ñi ñëw jële fi ñooñu ñuy yàq loolu noonu ci miir boobu dafa am benn maire bu fay toog di jaay gerte 2 mois ci ginnaaw benn nit la woon moo fa doon toog yor fourneau di jaay ay gerte ay lii nangam ay koko mboq tey jii boo fa rombee mat na 4 maire yu toog même wër même fourneau bi di jaay gerte ak ay ñoom mboq ak ay yooyu ak ay xale yu leen wër ak ay fuulu gone non seulement docteur ñaan balaa may ñëw ci policier bi tax buy taxaw foofu wala ñuy gérer circulation xam ma tenue yi ñan la ci yow en tant que borom hôpital suma assistance war ngaa fexe ba hygiène moom wër li nekk ci hôpital bi boo fa gisoon dara luy traîner dangaa war a woo nangam ñu ñëw dimbali ci pour lu wër hôpital bi set fi nga xam ne fa la ambulance yi di duggee pile foofu la maire yi di toog salte ba nga xam ne si salteel foofu def ko ba mu mel ne en fait man dépotoir de poubelle nga koy yaakaar saw yi fii dem ginnaaw kër yi fii xale yu ndaw ñu jël ay xale yu ndaw teg leen foofu ñu fay yenn toute la journée de 10 heures wala 10 heures 11 heures ba ay 19 heures 20 heures foofa la ñuy nekk fa la ñuy sawee fa la ñuy defee seen besoin yëpp fa la ñu koy defee xale yu ndaw non seulement boo dénoncé wul salte gi sax nga war a dénoncé xale yi jël rangale leen foofu ñan ñoo moom xale yooyu pourquoi police bi taxaw foofu moom 1000 francs ak 2000 francs wu nit ñi moo ko ñor wala kaaraange ak askan wi ndax loolu moom amul benn man waruma gis benn homme de tenue bu war a taxaw jàkkaarloo loolu te joxoo ciy jéego pour dégager leen foofu ñu jóge fa donc nañ ñu dimbali foofu ñun ñu fay romb parfois nañ ñu dimbali ci foofu noonu bërëb boobu ni ñu koy bëgg a def ñaaw na trop ba fa ñaaw yam réew mi nag ñun ñoo ko war defaral suñu bopp buñ nangu kenn duñu ko yàqal maire boobu xamu fu mu jógee maire yooyu sax laay wax ak jànq jooju ak xale yi xamu fu ñu jógee waaye war nañu cee dimbali soit ñuy bale fi ñuy liggéeyee wax mu ñu jëlee leen fa mais nañ koy defar ba mel na bañ fay toog na mu meloon pour def seen kii am seen tutur am lu yóbbu seen kër mënuñu ko ñu jëlee leen fa wala ñu ñëw sax woo service digal ñu teg ñoom loxo def leen ay amande yu mat sëkk metti na ma trop foofu salte na li mu mel salte na trop docteur ñaan maa ngi lay alerté waat police yooyu di taxaw foofu noonu di raquette gars yi seen 1000 francs ak 2000 maa ngi leen di alerté ngeen jóg ci salte gi nekk ci diggante boobu noonu à moins 2 mois ñu jël foofu def ko dépotoir de poubelle waaye Sénégal ñun dinañ avancé mais non c'est incroyable nañ ci jóg suba moom bu mu fa demee dinaa laajte numéro service d'hygiène dinaa leen woo dinaa dugg docteur ñaan xam naa ko man ak yow mas nañ gisee toog nañ waxtaan gis naa nit ku am fulla ku am principe nga dinaa fa dugg wax ak yow na la kii di jaay fii dafa salte policier bu ma ko romaat naa ko wax fii ñii nuñ ko def baaxul jaaduwul nañ ci jóg man ndax dinaa ko mën a wax comme def naa ko pare baa duñ ma xàmmee
wóor ma woon wax ni dinaa ko def de dinaa yabal nit mu waxal ma ko. salaamaaleykum Papa Djibril naa def Fall nekk yi tey baa yaa ngi ci jàmm nekk serviteur yi baa ñëpp a ngi ci jàmm rek Papa Djibril am nga 2 minutes sa taawam am nga wallaay asi merci beaucoup Papa Djibril jaawale woo paa yi paa bi du suñu paa dangaa jaawale kay wii kay suñu paa la nag wallaay Achim paa bi moom paawu Ousmane Sonko du sa paa waaye yow noo def ba kii ko nii ba montage ko man ngeen montage daal yow yamatoo ci jël parrainage jàmm léegi da ngay jël paawu jàmbur Pape da ngay xëccoo paawu jàmbur yow tamit nag Pape Djibril Fall yow bëkk dem booy njaay gii li la fi am sotti sow si di bi ñëw na dangaa jëloon ay parrainage am ñu lay ji ma setal pareegu ngay jël ay paawu jàmbur wallaay Achim boobu moytu suñ digganteeg yow 7 sages yee koy di jëndi ay Pape Djibril Fall wàññi sa gàllaaj ñu jàpp Pape lii bu ko waa 7 sages yi jëlee ba duñ invalider sa candidature yow tamit nag soit président waaye Pape yow it dégg nga de yow yaay suñu dernière chance soit président dégg nga waaw góor ja Fall boo bëggee paa wutul beneen paa loolu yomb na di jëlal paa benn paa rek ngay jël xam naa bu déterminé comme paa bi du mu déterminé waaye foral benn paa rek nga lebal ko boo ko joxee xaalis boo ko nga balee 2 junni wala 3 junni sax mu teel la sa photo nga sa cadre nga photo ko dégg nga waaw góor bu laal ci paa bi dégg nga bi moom suñu paa la moom amul kenn ku ñu koy xëccoor waaw góor a paa dégg nga de duy ma serviteur yëpp wallaay Achim Pape Djibril Fall gone gi boo xore bu rek laay